jërë ngeen jëf mbokk yi internet yi safoo di seetaan Buzz Sen TV daleen ak jàmm si seen actu du jour tey seen actu du jour dañu koy dooree ak coowal Viviane Chidid Ndour ak ki nga xamante ne nii moo di Aby Ndour naaw ba nga xamante ne nii sax bi lépp coow kii di Youssou Ndour àddu woon na ci ba daal di wax ak ki nga xamante ne nii moo di Aby Ndour ngir mu daal di teg coow li ci suuf ak la reine di Jolof Band ci plainte bi nga xamante ne nii rek dugaloon na ko gannaaw ba nga xamante ne nii sax ci fàttali la leen jotale moo di kii di la reine di Jolof Band ba mu demee foofu ci réewu Kigali daal di indaale raaya ba ñu ko daal di jox mu di meilleure artiste féminine de l'Afrique de l'Ouest gannaaw ba mu ñëwee fii nii ci Sénégal ñu bari daal di koy félicité ci ay naataangoom ñu gis nag ki nga xamante ne nii moo di Aby Ndour génn daal di koy félicité te noonee ñu gis ab vidéo boo xamante ne nii sax yàgg na lool kii di Aby Ndour moo ko daal di amaloon mu doon souhaité joyeux anniversaire jabar actuel ci ki nga xamante ne nii moo di Bouba Ndour te noonee nag ñu bari ci ay influenceur jàpp ni day gaaruwaale ki nga xamante ne nii moo di Viviane Chidid Ndour te noonee ñu bari génn di dal ci kawam di wax ni rek dafay gaaruwaale ki nga xamante ne nii moo di Viviane Ndour te noonee coow di daal di commencé ñu gis doom ci ki nga xamante ne nii moo di Aby Ndour di woo ci turu Binous génn di yëkki ay kàddu yu doy waar jëmale ko ci ki nga xamante ne nii moo di Viviane Ndour te noonee moom milee di la reine di Jolof Band daal di yëkki ab plainte daal di koy jeglee te noonee ba ñu leen daal di wooluwee foofee ca gendarmerie bu Faidherbe gannaaw ba nga xamante ne nii sax dem nañu daal di wuyu ji gannaaw ba ñu leen daal di bàyyee moom milee tamit di Viviane Chidid Ndour demoon na daal di wuyu ji waaye mu mel ni ne lépp coow gannaaw ba nga xamante ne nii sax kii di le roi du mbalax Youssou Ndour àdduna ci mel ni ne bi lépp dossier ma nga ca loxoy procureur de la république jamono jile mu mel ni ne du yàgg dara sax da leen jàppal bés ngir daal leen di àttee jëm ci seen coow bi nga xamante ne nii rek ma nga commencé ba Viviane Chidid Ndour daal di jëlee boobu lépp raaya mu di meilleure artiste féminine de l'Afrique de l'Ouest ci leneen la ñuy wax mu di artiste bi lee di woo ci turu Fada Freddy moom mi leen nag concert ba mu doon amalee foofee ca diwaanu France foofee ca Toulouse mi leen nag daal dinay profité waale ci boobu lépp occasion addu waale ci situation politique bu Sénégal mu mi leen nag daal di exprimer soutien moom ci ki nga xamante ne nii sax moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko di wax ni rek dañu ko war a daal di bàyyi ki nga daal di bokk ci les élections présidentielles yu 2024 incha allah ndax loolee mooy pays démocratique waaye bu fekkee loolee amul rek bu boobaa jaay doole lay daal di doon moom mi leen nag di Fada Freddy moo daal di yëkki yile kàddu jëmale ko ci politique bu Sénégal di wax ni rek ñi nga xamante ne nii bëgg nañoo bokk ci yile élection nañu leen daal di bàyyi te it ki nga xamante ne nii moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko nañu ko daal di bàyyi ndaxte bu fekkee ni bëgg na bokk ci yile élection nañu ko daal di bàyyi ndax loolee mooy démocratie bu fekkee nag loolee amul boobaa doolécratie la ñuy daal di wax kon nag nekkatul pays démocratique te Sénégal ku ko xam ko ci démocratie kon nag nañu bàyyi ñi nga xamante ne ni ñoo di politiciens yi wala sax ñi nga xamante ne nii bëgg nañoo bokk ñu daal leen di bàyyi ngir ñu daal di bokk ci yile élection moom mi leen nag moo daal di yëkki yile kàddu jëmale ko ci situation politique bu Sénégal ak ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko ca concert ba mu doon amale foofee ca diwaanu France ca Toulouse ñu daal di àddu wax ci kàddu yi nga xamante ne nii rek kii di Titi daal dina ko yëkki gannaaw ba nga xamante ne nii sax mu di lu jëm ci wàllum concurrence fii nii ci Sénégal ak ay naataango mu di artiste chanteuse yi fi nekk comme ku ci mel ni kii di Viviane Chidid Ndour moom mi leen nag daal di ne xam le ni moom dafa bëgg a internationaliser li nga xamante ne nii moo di musigam ndaxte ñoom fii dañu daal di dëkk fii nii ci Sénégal ñu ñëpp li ñu bëgg moo di seen musique daal di international kon nag moom du concurrence yi nga xamante ne nii ñoo nekk fii moom nag ñi nga xamante ne nii sax ñoo di américaine yi ñooñee lay daal di concurrencer loolee nag Titi moo ko daal di yëkki jëmale ko ci question boobee nga xamante ne nii rek laaj nañu ko mu di wàllum concurrence kii moo mën wala kële moo mën moom nee na nag mi muy xool ba musigam daal di internationaliser loolee rek lay daal di def waaye ñi nga xamante ne nii ñoo fi daal di nekk ñoom ñooñee ñëpp ñoo daal di bokk te li ñu bëgg moo di seen musique daal di international yóbbu musique bu Sénégal fu sore ñoom ñëpp loolee la ñu daal di bëgg loolee nag kii di Titi moo ko daal di yëkki jëm ci question yooyu nga xamante ne nii sax laaj nañ ko mu di moom ak Viviane Chidid Ndour moo daal di mën moom nag nee na basé wul ci loolee moom nag ñu moo xoolee ba concurrence yi ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ca bitim réew loolee rek lay daal di def wax ci accident ba am foofee ca diwaanu Fatick ca quartier Darel bu Fatick mu mel ni ne sax kii ab dawalkatu Jakarta la moom mi le nag la ab camion boo xamante ne nii sax day li nga xamante ne nii moo di mbalit yi moo ko daal di réer gannaaw ba nga xamante ne nii sax loolee am na ca noonu mu daal di ñàkk bakkanam ci boobu lépp accident mu nekk nag mbir mu metti loolu gannaaw ba nga xamante ne nii sax boobu lépp camion fa daal di déraper ca noonu nag la ko daal di viré ca noonu mu daal di ñàkk bakkanam mu di ab dawalkatu Jakarta mais foofee ca diwaanu Fatick mu nekk nag mbir mu metti loolu ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te xaari ko aljana mu di accident bu méttee métti amee foofee ca diwaanu Fatick daal di wax ci mbirum oustaz Omar Sall moom mi nga xamante ne ni sax ni ki démb daal di nay demoon wuyu ji foofee ca tribunal ni ki démb ci aljuma yam ak juróom-ñetti fan ci weeru décembre gannaaw ba ñu ko daal di àttee moom mi leen nag daal di nañu ko reconnaître li nga xamante ne ni moo daal di koñ moom mi leen di oustaz Omar Sall gannaaw ba ñu ko dooree juróom benn weer yoo xamante ne ñi rek da koy daal di tëdd waaye avec sursis moom mi leen di oustaz Omar Sall ci kàddu yooyu nga xamante ne ñi rek daal dina ko yëkki male ko ci ñi nga xamante ne ni ñoo di tijaan yi moom mi leen nag daal di nañu koy reconnaître ci liñ ko doon toppee mu di diffamation ak injure moom mi leen di
Oustaz Omar Sall waaye jamono ji leen nag daal nañu koy bàyyi mu daal di ñibbi ca këram gannaaw ba nga xamante ne ni sax sursis lañu ko daal di door mu di juróom benn weer yoo xamante ne ni rek da koy daal di tëdd avec sursis moom mi lee di Oustaz Omar Sall kon nag dëgg ba nga xamante ne ni sax daal di nay wàcc mu mel ni ne ki nga xamante ne ni ñoo di tijaan yi ñoo daal di am ndam ci kaw ki nga xamante ne ni moo di Oustaz Omar Sall wax ci taskatu xabaar bi lee di woo ci turu Binta Diallo moom mi lee nag moo doon amal soir d'info foofee ca Télé Futurs Médias ne sax arrêté woon na ko maanaam defatu ko lu ëpp sax doomi weer yoo xamante ne ni sax defatu soir d'info moom mi lee nag daal di nay addu ci li waral mbir mi ni mel gannaaw bi nga xamante ne ni sax foofee ca Sénégal 7 daal di nay xam ne ni rek dañu ko daal di woo daal di koy xamal ni dañu bëgg nga daal di arrêté te loolee ko wax moo di Youssou Ndour nag ba mu ci daal di pare dafa jël téléphone am daal di message ki nga xamante ne ni moo di Youssou Ndour te noonu Youssou Ndour daal di koy xamal ni moom laale wu ci taqee wu ci ca noonee nag après la daal di xam ki nga xamante ne ni moo di directeur des programmes di woo ci turu Bouba Ndour waral mbir mi ni mel loolee nag li ko waraloon moo di ay kaddu yoo xamante ne ni sax yëkki woon na ko jëmale ko ci leader Pastef bi le Ousmane Sonko lay waral nag ñu daal di koy jëlee foofee mu di soir d'info ba nga xamante ne ni sax ko doon présenté ndax kaddu yi nga xamante ne ni rek yëkki na ko jëmale ko ci kii di Ousmane Sonko nee na nag loolee kenn waralu ko ku dul Bouba Ndour waaye Youssou Ndour attaqué wu ci laale wu ci boobule mbir loolee nag kii di Binta Diallo moo ko daal di yëkki nekk journaliste moom mi lee moo daal di yëkki les kaddu jëmale ko ci mbir mi ni mel ci leneen la ñuy wax mu di fecc katu Sidi Diop bi lee di woo ci turu njàpp mu mel ni ne kii di Wally Ballago Seck Faramareen bi lee daal di nuy yëkki ab oto daal di ko koy may loolee nag ko xamle moo di Adamo moom moo daal di confirmer mbir mi ni mel ni rek kii di Wally daal di nuy yëkki ab oto daal di koy may njàpp naa ba nga xamante ne ni sax ci fàttali moom njàpp gisoon nañu ko ci seenu Faramareen bi lee mi lee di jàpp gannaaw ba nga xamante ne ni sax Wally daal na koy xamal ni yow man maay sa baay ak nga xamante ne ni sax mooy sa jiit mu di Sidi Diop te noonu sax ñu gis Sidi Diop mel ni ne kàddu yooyu da ko daal di metti lëg sa mu daal di génn yëkki ay kàddu wax ni rek kenn juru ko benn baay rek la am muy baay bi nga xamante ne ñi rek moo ko daal di jur loole nag juróon sax ay wax jamono jile mu mel ni ne Wally Seck nag daal di ne yëkki ab oto rek daal di koy may ki nga xamante ne ni moo di njàpp ñu jeexalee ko ak wàllum tàggat yaram mu di l'international sénégalais Sadio Mané match niki démb bi ñu doon amal moom bi leen nag nekk foofee ca Al Nassr ba ko équipe ki nga xamante ne ni moo di CR7 ak yeneen i joueurs moom bi leen nag Sadio Mané ki démb daal di nay def ngandi match ak ñaari passe décisive yi nga xamante ne ni sax daal dina koy def benn ba mu daal di koy passe Chris beneen ba mu daal di koy passe kii di Talisca moom mi ne di Sadio Mané ni ki démb ñaari passe décisive la daal di amal foofee ca Al Nassr googu nga xamante ne ni rek fa la daal di nekk moom mi ne nag mu ngay wéy di wane boppam bu baax a baax match yooyu nga xamante ne ni rek ñoom ñu ngi ko fay amalee moom mi ne di Sadio Mané mbokk ñu doon teewlu ci Buzz SN TV lii lañu leen di doon ci xibaaru bés bi di leen dig daje ëllëg incha allah jërë ngeen jëf ci teewlu bi